hee kaa am na nag. lan mooy problème bi. yow lu si sa yoon. yaa ñàkk kersa nag ne deewu timis. ah nii laa mel de. waaye tax nga mel ni. li tax ma mel nii moo tax ma mel nii. wala yow jinne da laa joxataan te yóbbuñu ko. dafa maa jokkataan kay gisoo. lan moo la dal. est-ce que nekkul ne damaa feebar. damaa bëgg nga def ci sa bopp bi ndox. indi ndox ma sol ko fii nii sama nopp bi. yow dimbali ñu laa la wax. ah xanaa waxoo ma def si sama bopp bi ndox. am tax nga dof. parce que wéruma moo tax ma dof. mel ni ku nekk ci défilé de mode. loolu dama koy bañ nag danaa rep nag ma wax lu ma la xamal. yow amoo loo wax buñ ne la waxal looy wax yow. xamoo lu may wax yow. may ma sama jàmm. sa jàmm nekkul maa ko yor. xam nga lu ma bëgg nga dimbali ma. léegi su ma la dimbaliwul nag. dama bëgg nga régler nag. su may régler du yaa ma koy wax yow maire bi. yaa ngi bëgg a ëppal de. waa léegi maa tey. xaw ma loo may saf ni la vache qui rit. yow xaw ma loo may saf nii la chèvre du riz. yow yaa ngi bëgg a tëyëx mbottu de. yaa ngi bëgg a teex gi nax de. tu commences à me taper les couilles. pardon t'as m'a insulté. dégg nga li ma la wax. man kay dëgguma la wax xanaa yow bëggoo jàmm. moo fi amatul. jàmm kay am na fi. yow li lay yor xamagoo ko sax. dama koo soxla bu taxam sax moi je suis tout prêt. bu Karaba la sorcière dimbali ma. nu ma wooyee nii yow. bu Karaba la sorcière. soo ma ko waxaatee ma dugal la ku léegi. sa loxo bu mu laal sama yaay. yow lu sa yoon. yaa may dégg. su ma neexee sama loxo da koy laal ba bëgg a dee. sa loxo bu mu tegwaat si kawam. leer na. xanaa way wa daanu na. xale bu ndaw bii moom mooy nekk fii naan damay jéem a jox ay ordre. te doo ci mën dara. mën naa ci dara ndax kii tout tànk la mënalu ma dara. fii àddina la ku la njëkk a yeewu na la sàngal sa taat. sàngal sa lan. sàngal sa taat.